بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. leen di nuyuwaat di leen ziyaara bu baax leen baal àq te leen baal ñaan sunu borom mu boole ñu baal wala ñu defal tawfiq. kon ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu sixaar ila jinaanillahi dil anhaar. bu ko defee kon mi ngi doon toll fi mu doon jàngalee wàllu jàpp ak wàllu sang farata ci ki nga xam ne defe na ko ci anam giñ ko jàngalee, waaye yàlla def moom xamut ay farataam xamut ay sunnaam. loola mu àtte woon ca daan ne ki ñu wax al imaamul Awfi nekk boroom xam-xam bu ragal yàlla, àtte woon ne ki nga xam ne daal day def jëf joo xam ne topp yàlla la, dafa dugg ci cadre wala ci buntu topp yàlla, te jëf jooju kat xamoo ca luy farata xamoo ca luy sunna, mu àtte woon ne loolee nga def neen la baaxul, te mooy nga yàlla mooy nga yonente bi te it am nga bàkkaar. loolu la imaam Awfi nettali woon wala loolu la waxoon moom. bu ko defee nag wa qaala wax na, wala nga ne kon loolu waxoon nañ ko, wal baadu lenn qaala wax na, bu la neexee it nga ne wa qaala wax na al baadu lenn, inna man naka ka nga xam ne qad irtasala sangu na farata aw qad tawadda wala mu jàpp bila naqsin ci lu dul wàññi xasala go am na kama zakar naa ni ku ñu ko tudde wa nawaate mu yéene fil xusli ca sangu ba aw fil wudo yi wala ci njàpp ma annahu naka moom zu fi'li boromuk def la maa la nga xam ne farataal na ko allahu yàlla, te fa zaakal fi'lu jooju la jëf sax wér na. wa annahu te naka moom yujzi uhu dana ko doy alal asax ca wax ji gën a wér, te summa solaatuhu topp julleem nga saxiixatun lu wér la isa nawaa neem yéene na rek ada a fardi rabbihi jooxe faratay boromam isan boobee. xam nga imaam Awfi moom la mu waxoon leer na, kii def ak topp yàlla te xamu ca luy farata xamu ca luy sunna xamu ca luy àtte ba, kooku lam def baaxut te neen la. waaye gannaaw ba sëriñ bi moom dafa maandu, dafay jàngale lu maandu, mooy loolu imaam Awfi moo ko, waaye am na ñu ne képp koo xam ne sangu nga farata wala nga tiim wala nga aj màkka wala nga jihaad wala nga koor wala nga julli, xanaa jaamu yàlla boo mën di def rek te defe ko nañ ko waxee, maanaam wàññi woo ca yokkoo ca, te yi ànd nag yéene, maanaam muy sangu ma muy jàpp ma muy laneen la, maanaam ànd nag yéene, maanaam yéene daal am na ca koo nee na kooku la yàlla farataal daal def na ko, te jëfam jooja it wér na muy baax na. waaw loolee mu def noonee baax na. waaw bu dee ak julli la julli ga baax na, bu dee aj màkka la aj màkka ga baax na, bu dee sangu farata ga baax na, bu dee jàpp la jàpp ma baax na, bu dee defee nañ ko niñ ko waxee ba pare mu ànd ak yéene. waaw ñaari sart yooyu rek lañ ca teg ñoom, bu dee defee ne niñ ko waxee ba pare ànd ak yéene, kon bu ñoom nee nañ am na ñu wax ne loolee mu def baax na. kon lii day wóoteeg la imaam Awfi waxoon. waaw kon ni imaam Awfi waxee ne ki jaamu yàlla ki def ak jaamu yàlla te xamut àtte ya lam def baaxut, am na ñu ne kay bu dee ne defe nañ ko nañ ko santaane, dégg nga, bu dee jàpp la wala sangu farata comme ni ko sëñ bi jàngale yow defee nga ko noonu ba pare ànd akum yéene, am na ñu ne kon loolee nga def baax na, suñ borom dana la ko fay. te it walay sa daa ismin déet mooy boromuk bàkkaar wala xisaani du ceegi nag mooy li adamil baax si ngir ñàkk ga sumaxal itixaane ànd ak xereñe. te it nee nañ ñoom ñi wax loolu wax nañ ne ki def loolu it moyut yàlla amut bàkkaar. waaw xam nga imaam Awfi daa waxoon ne moom ki def loolu maanaam defuk jaamu yàlla te xamoo àtte ya xamoo farata ya ak sunna ya dangaa mooy yàlla mooy yonent bi te am nga bàkkaar. ñii nag ñoom nee nañ déedéet, bu dee yéene ja am na ba pare nga defee ko nañ ko santaane, doo ca am bàkkaar te doo nekkut ak mooy yàlla. waaw ndax dangaa gëstuwut rek. waaw daal ñàkk gëstoo ñàkk xereñe daal wërta tax nag nee na ñu di la bindal bàkkaar ak naan la nga mooy yàlla, naan la nga def it baaxut. loolu moom
am nañu xam ne moom yëgguñ foofa waaw waaye xam-xam moom da ngay maandu waaw imaam xaw fii moo wax le ñeneen ñi wax li boo defee nag gannaaw bu imaam xaw fii dafa wax ay waxam am ñeneen ñëw wax contraire ba mu ñëw di commentaire ci waxi imaam xaw fii jooju amal la si ndaal la nga xam ne xaala wax na ko al imaamu imaam ba al xaw fii al imaamu xaw fii imaam xaw fii rahimahullah yàlla na ko yërëm allahu yàlla al musilul xaw fi kay aji dindi ak ragal fa zaaka loolee tahdiirun ak xuppe la wa tambihun ak giyeete maha nasihatin ànd akuk laabire li si dalalin ñeel borom réer fas maha na nga dégg li koy yekkoon na ngir mu nekk almar u cam si dajtihaadi di borom ak farlu fii amri diinihi ci mbirum diineem bilaa inaadi ci lu du dëng nee na li nga xam ne imaam am fi wax na ko nag wax ju dëgër la ndax maanaam ki defuk jaamu yàlla te jaamu yàlla gi xamoo àtte ba xamoo farata xamoo sunna la loolee nga def baaxul mooy nga yàlla mooy nga yonent bi am nga bàkkaar loolu diis na mu ne nag lu wax jooju suñ maanaam imaam xam fi da ko wax ngir xuppe ak yeete ak laabiire ki nga xam ne dafa réer ngir nit ki bu déggee ñu wax loolu dana def yitte ci xam diineem loolu lu am solo la am na ci nit ñoo xam ne tey pour ñu def li ñu war a def da nga leen fay tegal ab sanction bu métti ñu doog a def li ñu war a def waaw waaye tey boo ne lee da ngeen a war a xam seen diine rek demal nga xam lu sa diine rek déedéet du xam lu diineem de da nga fay teg beneen sanction pour mu mën a def loola loolu mag ñi daanañ ko def maanaam suñ jamono maanaam suñ magi réew mi rek daanañ ko def fekk loo xam ne baaxul dañ koy tere nii au lieu ñu tere la ko rek yam te déedéet dañ cay teg benn sanction léegi par exemple ñu ne ku am baay du sol benn daal wax ji mooy benn sol benn daal daa baaxut duñ ne la sol benn daal baaxut de déedéet dañ naan la ku am baay du sol benn daal kon léegi sanction bi mooy boo amee baay di sol benn daal boo muy da ngay ñàkk baay léegi loolu mooy sanction bi ñu ci teg waaw lu tax ñu wax la loolu parce que dañuy bañ nga sol benn daal yaakaar naa li ma bëgg a wax xam dégg nañ ko waaw dañ lay tere nangam mais nangam boobu pour nga bàyyi ko day am lu ñu fay teg tekkiwul ne loolee ñu fay teg dëgg la lu am la de déedéet waaye dañ ko fay teg ngir soññi la yow ngir xupp la ngir loolee ñu di la tere nga bañ ko def bu dee luñ lay digal nga def ko dégg nee na ci cadre loolu rek la imaam xaw fii waxe woon lee mu wax jësaaw yàlla na ko fay rabbuna sunu borom alkarim kaa ji tedd xayran aw yiw kama xaada ni ki mu wommate di ñeel ma al amaana kóolute wal mayra akub xontu nee na imaam xaw fii moomu yàlla na ko sunu borom mi nga xam ne mooy aji tedd fay aw yiw sunu borom moom mi nga xam ne moo ma wommatal kóolute wommatal ma xéewal qultu wax naa man sëriñ bi waqad xaraamal na rabbuna sunu borom ala kulli mukallafin ci bépp mukallaf ala ma ca la nga xam ne nuxilaa tuxaleef na ko fi'lan jëf bi xayri ilmi hukmi shari ci lu dul xam atteb sharia fii ca jëf ja fasan nassu bi la yàq dalilun ab tegtal la xatti yu ñun buy ko jub dokk nee na nag man sëriñ bi lii moom samay waxa maa ko wax mooy sunu borom day xaraamal na ci bépp kàllaf ci bépp mu kàllaf ngay def jëf joo xam ne ci cadre jaamu yàlla la te xamoo lan la ca sariya atte avant nga koy def loolu moom sunu borom xaraamal na ko waaw foofu it xam nga kon la imaam ma fi waxoon ni daanaka dàq ko 100% yi day daal di jafe kon ndax boo nee suñu borom xaraamal na ngay def benn jëf ci cadre topp yàlla te xamoo àtte ba yow nga dem di song benn jëf ci cadre topp yàlla te xamoo àtte ya kon day mel ni fekk nga la suñu borom tere nga def ko te ku fekk la suñu borom tere nga def ko bàkkaar dala cay war day mel ne it ak mooy yàlla nga def waaw waaye daal lii moom sëriñ bi moo ko wax suñu borom moom araamal na ci bépp mu kàllaf ngay def loo xam ne xamoo lan la ca sariya atte avant nga di ko def ndax suñu borom moo ne xamul leen ma njëkk ngeen may jaam moo tax gis nga borom Laxdari lam tijjee woon mooy li njëkk war mu kàllaf rek mooy gannaaw ak gëm yàlla la ko njëkk war mooy xam ay farataam
mu ne nag man kaana ku nekk jaahilan di aji réere bi fardi yi ci farataam wala mu yesal te laaju ko fa abada alak na nafsahu boppam wa zalama te mu tooñ nafsahu boppam ne kon képp koo xam ne réere nga say farata xamoo ko xamlu woo ko ba pare it lacce woo ko def ca yitte jéem ko xam nee na kooku daal yaa alak sa bopp yaa tooñ sa bopp loolu la daal yaa ko teg sa bopp kon loolu ak soññi la rek ci ñu war a xamlu waaw def yitte ci xamlu suñuy farata kon ñi ngi yam foofu incha allah dog bi di ñëw danañu jàngal faratay julli lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu